dal leen ak yam seen ànd ak seen seen YouTube TAS Info. Xabaar bi wàcc si moo di ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf, ñi nga xam ne ñoo di waa conseil des avocats, ñoom waa ordre avocat yi ñoo ko suspendre jusqu'à nouvel ordre ngir ay mbir yoo xam ne war nañ ko ci yóbbu ci yóbbu ko fële ci conseil des disciplines. Waaye balaa booba dinañ jël benn avocat boo xam ne dina ko chargé ngir mu remplacé moom moo maître El Hadj Diouf, ndaxte li nga xam ne mooy suspension bi nga xam ne moo gàll ci am ndottam ngir balaa booba ñu lijjanti li nga xam ne moo di ay mbiram ci conseil des disciplines ak yooyu ci aaju ngir bu boobaa ñu mën ko avertir wala luñ koy def wala ñu summi mbubam wala leneen luñ ko def bu boobaa ci kanam rawali gëtt. Kon loolu moo nekkoon xibaar mbokk yi, kon jaa ngeen jëf.